waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam ba tey ñi ngi woon ci histoire yaay Mariama alayhi salaatu wassalaam nekkoon ci bind yiñ mën a jàngee ci histoire bi mel na nag xaw nañoo yàgg ci bind yiñ mën a jànge ci histoire bi loolu li ko waral moo di ne histoire bii ku bëgg doon xaritu borom bi dañ ciy bàyyi xel de ndax yaay Mariama dafa am fokk borom bi teg fu rii te histoire am boo gisee ni mu koy nettalee ak ni mu koy baamoo ci alxuraan da nga yëg ni fii mi ngi la fiy jox ay secret yu am solo ci yow mi jëm ci borom bi bokk na ci bind yi ëpp solo ci yiñ mën a jàng ci histoire bi moo di ne ndekete woote borom bi kat mi ngi ñuy jox ay royuwaay yoo xam ne buñ leen dee teg bët di leen jéem a toppandoo léegi ñu àgg ci yàlla léegi ñu am liñ bëgg mooy am ngërëmal yàlla léegi ñu doon ay xaritu borom bi tabaraka wa taala moo xam góor gi la moo xam jigéen gi yow góor gi borom bi mi ngi lay nettali ci alquran ay góor yoo xam ne lam tudd ci seeni histoire ak nañuy doxe ak na leen borom ba gërëme ñooñu boo leen tegee bët def leen ñuy doon say idole yoo xam ne ñoom ngay topp léegi yàlla yëkkati la boole la ca ñoom yow jigéen gi borom bi mi ngi lay tuddal ay jigéen comme ku mel ne yaay Mariama mii ak yaay Asiya ak ñeneen ñoo xam ne boo leen tegee bët def leen ñu doon say royuwaay léegi nga daal di jàll dem kon ndeke am royuwaay am ay nit ñoo xam ne da leen di yéem ci seenu mbaax te fekk ñooñu yàlla yéem na seenu mbaax loolu am solo la nag tënk bii ma ci teg maanaam ka nga yéemuk mbaaxam fekk yàlla yéem nag mbaaxam moo tax nga fopp
ca roy waaye ña nga xam ne borom baa leen taggal boppam wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen ñëpp wala koo xam ne ñëpp a xam ne kii moom nit ku tege ca siraatal mustaqim la ñooña nga jéem leen a teg ñu doon roy waay boo xam ne da ngay dellu ci ñoom da nga leen di bëgg ndax nit ku mu bëgg daf koy roy loola ndekki lu ama am solo la ci doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala safaan ba it lu gaaw la ci xañ nit ki xaritoog borom bi waaye lu gaaw la ci indil ko merom borom bi tabaraka wa taala mooy nit jël koo xam ne ku jëmul fenn la koo xam ne ku suufe ca borom bi tabaraka wa taala la koo xam ne am mooykatu yàlla la koo xam ne ku féttéerlu la ku bon la jël ko bu doon ab royuwaayam nga xam ne kooka lay bëgg kooka lay toppandoo kooka lay jéem a tege ci aw yoonam lii lu jara bàyyi xel la tey boo gisee noon yi yàq nga xam ne dañoo bëgg a yàq suñ diine bëgg ñoo indil yeneeni gëm-gëm yu bokkut ak gëm-gëm yi nekk ci alquran ak sunna point bii la ñuy gën a utiliser ci li ñu utiliser mooy fexe ba indil ñu ay nit ñoo xam ne ñun nit ñooñu dañ leen di teg fa sori ci suñ xol yi fexe ba ñañuy teg suñu xol yi nekk ñoo xam ne ñoom gëm-gëm yañ gëm ñoom ña bëgg a yàq gëm-gëm yooyu la ñuy yor bu ma la ciy jox misaal mu gaaw ci nga xam lii may wax lan la mooy xoolal tey publicité yii nit ñi publicité dama am xeetu ñawin wu ma am bëgg ko publicité ba nga xam ne day siiw damay seet nit koo xam ne dañ koy tudde star mooy ku siiw ku nit ña bëgg ma fexe ba mu sol ko wala sax ba ci gën a gaaw mooy ma fexe moom ba mu doon bi muy sol nga xam ne toujours moom lay sol da ngay daal di gis rek ci saa si société bi ñëpp moom la ñuy sol wala war déggal mën a ñëpp waaye ña bëgg kooka ña nga xam ne kooka da leen a yéem dañu koy daal di tàmbalee sol mu doon am mode boo xam ne day xew ndax gis ñëpp loola la ñuy daal di tàmbalee def moo xam am mbaxana la da ngay gis mbaxana moom mooy daal di tàmbalee kii wala ñawin la wala dal la wala leneen ba kay nga xam ne moom jaayee ko tax a jóg daji daal di mën a am projet bu réeréeréy daal di tàmbalee di jaay bu baax lan moo waral loola mooy da koo jaare ci kañu bëgg ndax nit ñi dañoo gaaw a roy kañ bëgg léegi looloo tax noonu lislaam yi buñ bëggee yàq xeet wi dañuy fexe bañ bëgg ay nit ñoo xam ne ñu jëruta bëgg lañ ay nit ñoo xam ne ñu bon lañ ci société bi ay nit ñoo xam ne ñuy jëme nit ñi ci mooy yàlla lañ ay nit ñoo xam ne ci lu yàlla gërëmul dong ci la ñuy dox moom la ñuy wax bu dee ay jigéen la ñu fopp ay jigéen yoo xam ne col ya gën a bon moom la ñuy sol ñooña nag la ñuy fexe bañ ba nit ñi bëgg leen ñooñu ñooy doon royuwaay yi ñooy doon ñi nga xam ne ñooy guider nit ñi ñuy dem fuñ leen jëme fañ bëgg rek ñoom muy yoonu seytaane xutuwaati seytaan donc fa lañ leen jëme nit ñi ñooñee ñuy topp fañ jëm rek fa lañ mën a jëm te ñooñu ci yoonu sawara lañ nekk di ca dox 100% ñoom it kon ñu topp leen di ànd ak ñoom yow mi bëgg am ngërëmal yàlla nag da ngay xool ña yàlla gërëm bay joxe ci ñoom exemple naan xoolal sama jaam sàngam nii la meloon lii la daan def lii la daan wax nii la daan jullee nii la daan woore xoolal ni mu fegoo woon nga jël jaam yooyee yàlla gërëm dëggi gërëm nga def leen sa roy waay kon yaay Maryaama mii suñ jigéen ñi tey ñii ndax jël nañ yaay Maryaama def ko seen royuwaay def ko seen modèle def ko ko xam ne seen idole boo xam ne moom la ñuy roy di ko topp moom la ñuy roy di ko topp nga xam ne da ngay gis jigéen koo xam ne danaan ah man kat daf naa muuru gu daj ndax kat yaay Maryaama nii la daan muuroo man kat dama bëgg doon ab julli kat
ndax yaay Mariama da daan bari lu muy julli. dama bëgg doon koo xam ne samay relation góor ñi du bari ndax yaay Mariama noonu la doon dunde. dama bëgg doon koo xam ne ku fegu laa ndax yaay Mariama noonu la meloon. saaru xalaat yii ndax mi ngi am waaw kay mi ngi am kay waaye nag moo waroon a wër moo waroon a daj. góor ga it bu xoolee ci yaay Mariama mi mën a roy ci moom. yaay Mariama yaay la tey ci ñun ñëpp suñu yaay la. ku ne mën ngaa roy ci sa yaay. ku ne kat boo xoolee ci sa yaay xool la nekk ca moom ci ay jikko yu baax mën nga caa roy. sa yaay yooyee nag da caa bokk yaay Mariama mii ndax yaa ngi koy bàyyi xel ay jikkoom, bàyyi xel góorgóorloom, bàyyi xel ak dëggoom, bàyyi xel nim dawoon jëme rek ci borom bi tabaaraka wa taala. lu mel nii nag li ko mën a indi mooy ñuy waxtaane ñoom ñooñu seen histoire lu bari. li ko mën a indi mooy ñu fexe ba nit ñi xam ñooñu ñooy ñam, jàng seen histoire moo xam yi rot ci alquran wala yi rot ci hadis te ñi koy jàngale it nañ doon ñu ko xam ba duñ nekk di indaale yi nga xam ne nit ñaa ngi koy tudd ci histoire yi te fekk wérul ndax histoire yi dañ ciy dugal ay mbir yu bare ba tey ji bokk na ci bunt yi nga xam ne ki koy jàngale bu dul ku teey koo xam ne ku ñeme gëstu la au lieu que sax muy defar day mujj di yàq parce que day mujj nga gis muy tudd ay mbir yoo doy waar yoo xam ne la ca mën a juddoo ci ak yàqu kenn xamul mu toll te da koo fekk ñu bind ko ci histoire. kon wàllu histoire dafa nekk loo xam ne nit ki nag bu koy jàngale ki nga xam ne yar société bee ko tax a jóg, ki nga xam ne bëgg a delloo nit ñi ci yàllaa ko tax a jóg, wër koo jàngalee noo xam ne ëllëg ak yàqute da cay am. te loola bu fekkee ne lu mu liir ci téere yi rek dana ko andi loolu dana ca am ndax mbir yañ ca boole te bokku ci da caa bari. kon dafay laaj ka koy jàng mu ñeme gëstu bu xóot histoire bi nga ñeme koy topp ba xam ndax wér na wala wérul, ndax yanu na maanaa wala yenu wun maanaa, ndax am na dara lu ci nekk loo xam ne xel nanguwu ko ak yi bari maanaam dafa laaj temps. maanaam jàngale histoire tey lépp lu aju ci histoire nga jàngale ko man gis naa ne bokk na ci yi nga xam ne ki koy def bu dee ne bëgg na dara du ca rax lu ca bokkul temps bam cay def kenn xamul lu muy toll ndax dafay laaj temps bu réeréeréeréeréy pour mën a segg parce que moom dafa laaj segg ba yiñ ci boolee te bokku ci yépp nga génnee ko doora nag andi. xam nga ne nag liggéey bu laaj loolu kooku day laaj temps bu bari waaye li muy metti temps boobu laaj na ña jàng ba xam ba man loola ñu itti woo wàllu woowu. bu ngeen gisee bind yi ñuy jagleel nu ñuy def ba doon xaritu borom tabaaraka wa taala jékki-jékki dugg ci histoire ba mu ci duggi léegi kenn xamul kañ la ñaata bind, xanaa léegi mu jege téeméeri bind te përeeguñ ciy génn. mën naa am danañ demaat téeméeri bindaat wala ñaar téeméeri bind mu desaat ci histoire boobu parce que jàng histoire fop ña baax ña yàlla yëkkati, ña yàlla fonk, ña yàlla teg ca kaw ndax seen jikko yu baax, ndax seenu mbaax ñu fexe ba wan leen nit ñi. loolu moo gën a gaaw ci soppi société bi. loola yin moo gën a gaaw ci nit ki gaaw xam fan la war a jëm ndax nit ki bu gisee nit kum bëgg, bu gisee nit koo xam ne ay jikkoom da koo doy, nit koo xam ne yéem na ko pour mu roy ko dafay yomb. nit bu bëggee nit kooka yéem ko na nit kooka mel rek lay bëgg a mel. moo tax da ngay gis lu bari lii lu faral di am la. nit ka ko jàngal day dem sax ba day xaw a nuróog moom ni muy waxe. nit day wax rek nga ne kii di diwa ko jàng wala boog ku yàgg a topp diw la. ndax lu tax
ñoom ñaar dañuy bokk xaw a bokk nu ñuy waxe ndax ka ko jàngal day jeexintal ci moom li gën a bari ñenn ñi dañuy dem sax ba xaw a bokk aw doxin xaw a bokk ay jëflante ñu koy di jëflante rek moom mi moom noonu lay jëflante ndax day jeexintalu ci moom maam bëgg gëm ko bëgg ak jariñu gam jariñ ci moom ak naw gam koy naw mooy tax daf koy roy gu gaaw ba day dem ba yi nga xam ne sax daanaka mënees na cee bañ a roy nit mooy aw waxi na ki doxin moom daf ko cay roy ndax kee maanaam idoolam la maanaam dafa doon kum teg ci kanamam ni kii mel daal noonu laa bëgg a mel ni kii mel noonu laa bëgg a mel loolu nag yow mi bëgg a doon xaritu borom tabaaraka wa taala da ngay xool ñi yàlla tànn ay xaritam yàlla yëkkati leen ba di leen tagg nga ne ñii niñ mel laa bëgg a mel ñaareel ba lii daf ñuy juralaat lu am solo mooy bëgg ñii te ñii kat bëgg leen daf ñuy jural mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala daa bokk ci li tax yàlla di bëggub jaamam mooy jaam boobu bëgg ko yàlla bëgg ko yàlla bëgg day tax a am mbëggeelug yàlla moo tax dañuy faral di wax ne boo bëggee xaritoog yàlla fekkal ko yàlla xaritool nga xaritoog moom léegi nga am xaritoog yàlla maanaam fekkal jaam yàlla boo xam ne jaam bu yàlla fonk la bu yàlla bëgg la bu yàlla yëkkati la nga ne ko càpp téye yow fonk ko lool yow it bëgg ko lool mu sori lool ci sa xol bi jaam booba daal nga yëg ne moom am na fu mu la toll fu réeréeréeréy ci bëgg gi nga ko bëgg ak rafetal ga ngay rafetal ci jaam booba ak roy ga nga koy jéem a roy yow it yàlla daal lay boole moom te loolu nag dafa am dalil ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne al mar'u ma'a man ahab nit ki mi ngi ànd ak kamu sopp bu fekkee ne dangaa sopp koo xam ne yàlla daf koo sopp bëgg koo xam ne yàlla daf koo bëgg yàlla da leen di boole man de maa ngi seede loolu ñépp ne yaay Mariama mii dama koo bëgg gën a rëy yàlla na ma yàlla booleeg moom boole maag mbooleem ñu baax ña yéen it mu boole la ak mu boole leen ak moom boole leen ak ñu baax ña yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xam ne bu leen di dekkil da leen di booleeg anbiyaa ya ak siddiquun ya ak shuhadaa ya ak saalixuun ya wa xasuna ulaika rafiqa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري